mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay waaye tamit di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi safoo suñu télévision Zawiya bi TV nekk télévision xadaratu Seydil Xaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu. tey nag suñu mawduu mu ngi jëm ci Ramadan, maanaam lan mooy ahdaafu ramadaaniya. ahdaafu Ramadan suñ ko waxee bu ci njëkk mooy taqarrubu ila allahi subhanahu wa taala, bu ci topp mooy tathiru nafsi min addunubi walmaashi, bi ci topp mooy ziyaadatul imaani wa taqwa, bi ci topp mooy taazizul axlaaqi wa ruuxaaniya. wallahi ndeysaan mbokk yi, Ramadan li ko tax a jug mooy dalay jegeloo ci sa borom, dalay jegeloo yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. Ramadan day jegeloo jaam bi yàlla, génne ko ci yoonu dëngati gi mu nekkoon andi ko ci yoonu njub, ndax yàlla moo ko wax ci alquran. wallahi shahru ramadan alladi unzila fihi alquran lu tax hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. ndeysaan dafa ñëw ngir gindi nit ñi, génne leen sa lañu nekkoon te yàlla gërëmu ko, andi leen jegel leen seen borom mi nga xamee ne chaque jour moo ngi fukk lu jaam bi ngir mu topp ko ci ay ndigalam bàyyi ay teram. ñaareel bi mooy tathiru nafsi min addunubi wal maashi. weeru koor day laabal bakkan ci ay bàkkaar ak moy yàlla. weeru koor day laabal bakkan ci ay bàkkaar ak ay moy yàlla, day tax nga bàyyi moy yàlla ak bàkkaar yi nga nekkee. nit ki fekkee ne dafa woor, bul topp ci nopp yi chaque jour ngay xëw di ko wax naan ko bàyyi leen naafeq. Ramadan su ñëwul ngeen di def lu leen neex, te su ñëwee ngeen di sellal. loolu nit kenn du ko wax nit. kooku soo ko gisee muy def loolu, ñaanal ko yàlla te nga encouragé ko, ndax xëy na weeru koor googu noonu bis bu ci paree mooy nekk weeru koor gi nga xamee ne mooy defar ay mbiram ba lépp baax. nga xam ne du daan def lam daan def, nga xam ne weeru koor su jeexee mu tàmbali def ko lekk lu ko neex. soo gisee nit koo xamante ne moo ngi def loolu, encouragé ko, ne ko yow kat jàmbaar ga. weeru koor avant weeru koor ba tey maa ngi lay gis yaa ngi jaamu yàlla, yaa ngi fonk waxtu juróomi. encouragé ko, soññ ko, nga xam ne loolu su weeru koor gi jeexee su la gisee dana am bëtu kersay. loolu su ko tàmm ko diggante moom ak yow, day dem ba si yàgg affaire day daal di bokk ci moom, mu tàmbalee bàyyi li nga xam ne moom la doon def ci ay caaxaan, tàmbalee continuer li nga xam ne mooy jub. nga xam ne weeru koor ak lu dul weeru koor du ko lijjanti, lépp day topp yoonu jub bi. ñetteel bi mooy weeru koor day dolli ngëm yàlla ak ragal yàlla, day tax sa ngëm yàlla gën a yokk ak sa ragal yàlla. waaw tey dama koy wax, tey koo fi gis mu woor nga xëcc ko ci ruq nga ne ko ku tax ngay woor, du la wax bàyyi diw wala sëriñu diw, déedéet. lim lay wax mooy yàlla moo tax may woor, parce que yàlla moo ñu ko farataal comme ni mu ko farataalee ñu fi jiitu woon. ndax kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. te ñun dañoo ragal yàlla, ñun dañoo bokk ci laallakum tattaquun. kon loolu moo tax mu ne ziyaadatul imaani wa taqwa, day dolli ngëm yàlla ak ragal yàlla. wallahi mbokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. bi ci topp mooy weeru koor taazizul axlaaqi wa ruuxaaniya, day màggal jikko yi ak ruu yi. waaw
day màggal jikko yi ndax ko xamante ne la mu nekkee woon mooy sol lu dang loolu jikko la jikko koy def passeelu meesu sol lu xaraam di def lu la neex weeru koor ñëw nga bàyyi loolu yépp jël sa jikko changé ko di sol lu jot sol sa mëlfa jël sa kaala teg fu ñu la gisee sa tuñuy wow kongu taloo lippaleesu taloo teg xef taloo dara yaa ngi ko def ngir yàlla te yàlla tax loolu yaa ngi màggal li nga xamee ne mooy sa jikko ak sa ruu yaa ngi koy liggéey di ko màggal pour mu mën a set si li nga xamee ne mooy caaxaan ak tappale bu ñu jógee ko foofu dañuy ñëw si li nga xamee ne mooy amalu ramadaniya li nga xamee ne moom lañ war a jëf si ramadan nga xam ne dana mottali suñu koor fekkoon koor gi dafa am ay turo yi nga xamee ne dafa des a fatt dana fatt turo yooyu nga xam ne dana tax ñu ne koor gi kat koor gu kamal la bu si njëkk mooy as-salaa mooy julli munoo ne da ngay woor weeru koor te doo julli loolu mënta ne weeru koor soo koy woor waxtu juróom yëpp danga ko war di julli waaw ndax julli tamit dafa bokk si li nga xamee ne moom lañ fondement wee lislaamiya ndax avant weeru koor julli moo fi njëkk ramadan shahadatu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah iqaami salaa itaa zaka ñëw shawmu ramadan soo ko egsi muy woor weeru koor kon julli munoo woor ne dooy julli loolu mënta ne waaw julli mooy li nga xamee ne moo la teqali yow ak ki nga xamee ne nekkut jullit te jullit mooy woor te yàlla tax fekkee ne kon nag danga woor te yàlla tax nga ne jullit nga li nga nekk jullit moo tax ngay woor te dooy julli loolu kon sa woor boobu noonu xiifal sa bopp la waaye nekkut loo xamante ne danga si amee ngërmande suñ borom subhanahu wa taala ñu bàyyi si xel bu baax a baax bi si topp mooy qiraatul qur'aniya weeru koor nañuy bëri li ñuy jàng alquran ndax alquran dafa nekk loo machine boo xamante ne mooy liggéey li tax sa ruugi ak sa jikko mën a sell alquran dafa nekk loo xamante ne weeru koor nga si jàng alquran day ful sa yool yi nga xam ne moom nga si am waaw fekkoon ne ñun ñëpp tey suñuy def ab concours di ko séq ak suñu moromu mindaafoon yi nga xam ne benn ay moyen moo si génnee wala xaalis moom lañ si am nu ñuy xëccoo première ba nga xam ne lu la koy may mooy jàng mu set wecci bi tax ñu ne lii kii kat jàng na fekkoon ne nooñu la ñuy fugloo suñu ramadan nga xam ne ku nekk di jaayante moromam ramadanan gën a nekk ramadan bu kamaal kon boobaa da nga gis nit koo xamante ne day jàng alquran si bëccëgu weeru koor ba gémmiñ gi di fuur waaw ndax alquran dafa nekk loo xamante ne mooy xorom si safal affaire yi waaw bi si topp mooy saraxe weeru koor soo mënee di saraxe lu bari dee ko def ndax saraxe gi dafa am leneen lu mu ànd ak weeru koor waxoon naa leen ne dafa nekk loo xamante ne dafa ñëw ngir defaraat sa jëmm ji feebar yi si nekkoon nga xam ne feebar yu bari la yoo xamante ne sa diggante ak sa borom la ak yoo xamante ne sa wérgu yaram la weeru koor dafa ñëw ngir faj ko waaw ndax da ngay gis nit koo xamante day feebar bay bëgg a dee weeru koor su ñëwee su wooree wala mu jeex wala mu làpp weeru koor su ñëwee nga gis weeru koor gi su jeexee soo ko xoolaatee da ngay gis kanam gi ni muy leeree da ngay sentir kii mu ngi dundaat ci yeneen level waaw kon ngay saraxe tamit dana bokk ci li nga xamee ne day xaw a méngoog
jëf liggéey boobu nga xam ne weeru koor da koy def si doomu aadama bi nga xam ne saraxe wax nañ ne day yokk ay fan. bu si topp mooy zikr. mbokk yi nañu nangoo zikar, nañu nangoo tudd yàlla si bëccëgu weeru koor, si weeru koor ak lu dul weeru koor sax lay wax. nañuy zikar di tudd laa ilaha illallah muy jolli di tàkk lumière bi di tàkk si xarkanam yi di jolli fu ne. nañuy zikar. bu si toppaat mooy addu'a, mooy nañuy ñaan, nañuy nangoo di ñaan si weeru koor gi. ndax nit ki fekkee ne dafa woor te yàlla tax muy julli juróom di def lépp loo xamante ne moo ko war si weeru koor gi, kooku noonu amul lu muy ñaan yàlla di ko ngàntallu. amul loo xamante ne mën na koo ñaan suñu borom subhanahu wa taala di ko ngàntallu. kooku lu mu ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala da koy nangu. ndax weeru koor dafa nekk loo xamante ne soo ko defee sa gémmiñ gi odeur boobu nga xam ne tey fekkoon ne da ngaa jege koo xamante ne wóor soo waxee nu ngi koy soofee, loolu dafa nekk xet goo xamante ne xet gu neex la boo xamante ne malaaka yi dañ siy bànneexu. nga xam ne malaaka day yàkkamti koo xamante ne dafa wóor ba xiif mu wax. malaaka day yàkkamti kooku ngaa ngeen ibbi gémmiñ bi, parce que yow soo nekkee si néeg wala si hôtel, clim bi ni muy dalee, xet gu neex gi di dal, ngay sentir ne yaa ngi si yeneen monde. nit ku wóor ba gémmiñ gi ba xetu gémmiñ gi ba xetu gémmiñ gi di génn ba nga xamee ne xiif na, suy wax moom tamit loolu la malaaka yi di sentir. nit ku wóor moom tamit ba nga xamee ne xiif na, moom malaaka yi loolu la ñuy soxla si moom. dañuy bëgg muy ŋàng wala muy wax ak kenn wala muy jàng alquran, parce que ñoom xet googu noonu di génn si gémmiñam dañ ciy sentir yeneen odeur. kon mbokk yi loolu moo nekkoon li nga xamee ne moom lañ waxoon ne tey mooy nekk suñu thème bi nga xamee ne moom lañ fas yéenee waxtaan ak jaamu yàlla yi. mbokk yi di wax ne wallahi jamono ji ñu toll axiru zaman la. jaamu yàlla moo la mën a eggale fenn fi wallahi. waxoon naa ko te dinaa ko waxaat te duma dëñ di ko wax bu abadan te ragaluma tamit di ko wax. képp koo xamante ne yaa ngi jaamu yàlla nekk su yoon suñu borom, benn moo xam xeetu jaamu yàlla yi da ngay woor wala ngay julli wala moo xam loo mënti doon jaamu yàlla bu mënti doon nga nekk si ab sëriñ jige koo fële ñëw naan la bul ko def. lu mel ni ngay woor mu ne la bul woor. lu tax mu ne la bul woor, nekkut sa feebar la gis wala gis na ne yow mii mënoo woor dëgg mënoo woor. aayewul ko lu dul bëgg nga topp ay ndigalam. kooku sëriñ boobu noonu su la nee xolam jàpp ko boolante ñaari yére yi xoj ko ba muy sëqat xëcc ko dóor ko ñaari are yu dëgër këcc bàyyi ko mu wadd mu ne yasaar. ndax kooku nekkul sëriñ, kooku day lay caaxaane, kooku si musiba la lay dugal soo ko toppee. waaw kay moo tax yooyu nañ si bàyyi xel bu baax a baax. di nuyu ñëpp di sant yàlla tamit di ko dooli sant di wax ne allahumma inna nahmaduka ala ma allamta min albayan wa alhamta min altibyan kama nahmaduka ala ma asbaghta min al'ata'i wa asbalta min alghita wa na'udhu bika min shirrati allathani wa fuduli alhadari kama na'udhu bika min mu'arrati allakani wa fuduhi alhashar ونستكفي بك الافتتان بإطراء الماضح وإغضاء المصامح كما نستكفي بك الانتصاب لإذراء القادح وهتك الفاضح ونستغفرك من شوك الشهوات إلى شوق الشبهات كما نستغفرك من نقل القطوات إلى قطة القطيات. بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وفي شخصية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لأنه وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم